da ngay gis ne kon kii ñime na fi mu jëm Assane xam na li xew te it gëm Cheikh Ibra ak wóor ko moom lay jëfee te sëñam di xarit li ñu gën a yéem mooy li Cheikh Ibra Fall toll la koy jëfee waaw li Cheikh Ibra toll la koy jëfee ndax xam na li xew te xam li xew moo yóbbul kon nag noo ngi at yàlla sa borom suñu borom defal ko ak fan wu gudd lool te wér Assane lii de Cheikh Ibra dafa waxoon maam Cheikh Ibra Fall bu ko sëñ Tuubaa joxee ndigal bi te njaareem fukki ndam ak ñaar fukki ndam ak ñaari tey moo indi lii kon jëf juñ nangu la jëf juñ nangu la joo xam ne nangu ngee sabab lii kon nag na murid yi fàkku te xam kii moom ku teggi sa loxo yi mu dem Assane barki Cheikh Ibra Fall est-ce que léegi la koy wax naan diw mën naa dem gars yi mënuñoo dem sax kii moo mën a dem juróomi téeméer lay dem ak lim àndal ñu teg ci ñaari fan nga def lii kon kii moo mën a dem mais gars yi mënuñu mu mel ni mbaar mi yanj na baas yi yanj na podium bi yanj na nga xam ne set silvissé boo ñëwee fii am na fi mu mel ne am na saa photo mi leen imaal. waaw Assane xam nga fi ne nii da ngay jàngal rek mooy dama lay wax rek benn mbir li ngay jàngal rek mooy da ngay xam ne kii jëfam dañ koo nangu ndax